أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما. بقي ني leen di nuyu di leen siyaar di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex di sant sëriñ bi itam moom mi nu wërsëgal ñu fekk bis bii di ñaan yàlla lépp luñ ci jëf ak luñ ci lappatu lépp mu dëppoo ak bëggam, ndax lu ñu jëf di ko wax lépp lappatoo wuñ ci ludul ak bëggu sëriñ Tuubaa. kon ñu ngi ñaan waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a def lépp luñ ci wax mu dëppoo ak bëggam ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey bisu xasida la, kon ñu war a waxtaane lenn ci xasida yi, mu war a waxtaane itam ndénkaan yi ak jàngale yi ci sëriñ bi jàngale ak doole mbind mi nga xamante ni bii xasida am na ko. madali al husna wa madali sayat man li yaquuduha ka xabli sayat majjedi. madali al husna wa madali sayat man li yaquuduha ka xabla zadiyadib. bala ma ñaan la ba suñ boom bi wax nangu naa li ngay ñaan ba noppi rek ni ma ñaanal. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni doona makaatibi ibaadaatumaha taxarrubi kulla masaaya jama. mboolem luy baax te mooy ak jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, moo xam julli la moo xam woor la, sama borom def na ko sama mbind mi mu féete ko kaw fa yàlla. loolu mënut a jaaxal kenn, ndax wala bokk bu dee dina jaaxle ñi muy jaaxal mooy ñi mel ni man nga xam ne léegi ñaari téere ñetti téere ci arab la ñu jàng ñëw toog ferankulaay nag ni buur lañ ci xam-xam, fekk na booba duñ ab takk ndeer sax ci as ak ker. mu wax ni sama mbind mi kawe na mboolem xeeti jaamu yàlla yi, bu mu tox nag diggante murid bi ak muy jaamu yàlla, ndax bu fekkee ni alxuraan la ñuy àttewoo te alxuraan wax ni suñ borom nee na lenn lu baax du doy ëllëg fa kër gu mujj ga. kon murid bi day jàng xasida lam ci man tey boole julli ak koor ak azaka ak aj Makka bu fekkee ni mën na ko, ndax lu baax kat du doy. yaaman bi jaahi xabilta allami wa suntani an maradin wa alami. suñu borom nangu na samay xalima nga xam ne lépp lu ma bind lu suñu Boroom subhaanahu wa taala nangu la ba noppi, muy woy wala muy wesar. daañu ko leeral ci biir nett yi ak leeral yi ñuy leeral lan mooy woy ak wesar itam mooy lan. sëriñ bi dal wax ni yaa man jaxalta salawaati naamiya anni mashafatan suluki tawiya. julli yi muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa ma koy def may taxañal, dafa may taxañal yi oto gaay yàlla yi. taxañ nag mooy gaawal. loolu buñ ko seet dañ ko gis ci mboolem ñuy jàng xasida yi, seenu dox ci diggante, seenu dox jëm ci yàlla dafay gaaw. mooy xaqul yaqiin ak aynul yaqiin. xëy na daañu ko leeral ci biir waxtaan insha allah. mu dal ni wali am baaxi jaxalta ka jihaad kulla mujaaxidin adayta sakkihaat. ne mi dem suñu boobu def na ko mu kawe mboolem jihaad fi ab yonente bi mosa jihaad wala nit ku baax jihaad ji mosa jihaad. suñu boobu def na sama mbind mi kawe jihaad joojee lu rëy la. te it da leen di jihaad yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci duggaale, dana leer si kaw insha allah. واكشف بقت ما اختفى من العلوم أنت الخبير والكبير والعليم. suñu borom bind nee na mbindam day leeral lu lëndam ci xam-xam yu bari.
su ko defee kon murid bi jàng xasida jamono bu ne dafa bari luy lënt loo xam ne suñu bam da koy leeralal ci lu dul muy xëccoo wala muy werante sëriñ bi dellu wax ni waccal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi nee na suñu borom def na sama mbind mu kawe julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu itam waaye loolu war ta jaaxal kenn ba mu di ko weddi ndax waxi nit ku baax weddi ko dafa mel ni wax yàlla ndax julli ak koor yépp dañuy gis ni suñu borom subhanahu wa taala digle na ko na ngeen di julli na ngeen di woor na ngeen di xasaka yooyu yépp digle na ko waaye bu ñuy julli ak koor suñu borom daf caa teg ni laalakum tattaqun dama leen koo digal ndax ngeen bàyyi tere yi naka noonu tanha anil fahsha'i wal munkar moo tax am dégg-dégg ci wax yi ñu baax ñi dafa jafe moo tax gëm rek moo ngëm gu dëggu ak xàmmee gu dëgg mooy tax nit ki mën a jëriñ ci julli lay tere lu bon ci loolu bu ñu seetloo day mel ni mbindum sëriñ bi fi mu toll ci di tere lu bon gis nañu ni muy tere lu bon ba mel ni moo ci gën a rëy moo ci gën a kawe julli loolu lépp nag lu sëriñ bi fàggul la ci fàggul ay ñooñam te loolu julli moom yoon la ci àdduna ku dul def rek dañ laa war a rey waaw bu ñu la reyul tamit suñu moom dina la teg ci àdduna natt boo xam ne di nga gis ni lii rayee ko tane wala ëllëg yow ma xëy mu teg la gàcce goo xamante ne bi di nga xam ne lii moom ñàkk julli gi da ko war alhamdulilah mu del wax ne waccal tawaali fii misla murshidi wa badani shahi wa xalbil arshidi sunu borom da ko may loo xam ne tax na mbindam day jubal murit bu leen di ci ànk jubal googu nag lu mat a setantal la ndax li nga xam ne day faral di toq ci xelum doomu adama seytaane da ci faral di laxasu moo tax ñaar dañ ko leer ci kanam insha allah am na téere bu imaam alxasaali yi bind bu ñuy wax minaa haabidi imaam alxasaali yi moo ko def te leeral na ci lu bari loo xam ne ñaare bu nit ki jógee ci lu baax lii toq ci am xelam la ci wàllu seytaane ku ko yor di nga ko ci fekk sëriñ bi dellu wax ni sama mbind dafa mel ne ndoxum asamaan ci barkeel ndoxum asamaan day taw ci suuf si lépp tooy fépp sax lépp naat ndoxum asamaan noonu la mel mu ne mbindam nag noonu lay def ci xolub ki koy jàng fu lu ñuul nekk ci ab xol lu mu ruxi rek mbind mu mën na faa tàbbi ba setal loolee ba nit ki doon ko naat ci àdduna ëllëg yomal xëy am mu gën a naat mu del wax ni wa min ya aqbal maliki al-urufi qaidatan lil birri wal ma'rufi ne suñ boroom nangu na ay mbindam dañuy womati jëme ci lu baax waaye nag kan lay womat ki leen di jàng wala ki leen di déglu wajal xurufi ujurul baaqiya bila nihayati li jansaqiya neen am mbindam to yaabala juy wéy dañuy dem ba aljanna loolu ku ko dégg na ko xoolaat bu baax xëy na moo xam ci leneen loo xamante ne bi man nii nekk li sax mënuma ko caa xam wajal kitaabatiya mislal ajji wa sawm wa salaati ahla naj mbindam mi ngi mel ni aj ak koor ak julli el nu sax ci julli ak koor ak aj ba noppi di jàng mbindam mu del wax ni wajhal bil qatti sururat abada li jumlatil amlaaki yaamano bi da ne mbindam day bégal malaaka yépp loolu danañ ci dégg ne daray caaxaan ko nekkul ci mbindam sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax na ni wàccal kitaabati yàlla dayka baaqiyat wa saalihaat laa tasaalu naamiya nee na suñ boroom defal na ko mbindam muy baqiyaatu saalihaat loolu war naa tax képp ku jullit te bëgg lu baax sax ci di jàngaat mbindam wa bi kitaabati lahu alqudma yasid masaratan la dayka baaqiyan masid nee na bu fekkee ni ay mbindam day yokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte war na képp ku bëgg lu baax mu ciy farlu waxtu nekk yaa man mi daa di ya jaxaltaka dima man maa waxoo xas saxibi ma kun daba nee na daam te mooy mbindam mi mel ni dereti ñu doon jihaata yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa ji mu doon bindee
mi ngi mel ne deret yi ña nga xam ne ñoo doon jihaad ca yoonu yàlla ba seeni deret tuuru ca mooy sahaaba ya ak ñi àndoon ak ñoom ci doon jihaad ci yoonu yàlla waccal kitaabati ilayka qaida waccal xayaati li nabiya faida mu ne sama mbind day wommati jëme ci yàlla subhanahu wa taala jëme suñu borom jëmee ci yàlla suñu borom kenn waru koo jéem a sikk ndax lu ci gis la bu wér ci jamono ju nekk saa buñ ko xoolee dañ ko gis ana wommate gi mbindum sëriñ bi du wommate jëme ci yàlla ku ko xool gis ko ku ko làmb daj ko dug lëndam du niil ku ko làmb daj ko xool gis ko mu wax ne waccal urufil mu'jizaati uxirat wa xayra xayraat la uxirat sama mbind ci kéemaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waaye dañoo yéex a ñëw loolu danañ ci déggee aw déggi mu sori ndax xam nañu ne alquran mu'jiza la naka noonu xeruk weer wi ba sunu borom naan waan saqal xamaru naka noonu waxu kiwel ga bi sëriñ bi naan sab yu kallim tabbun yu sallim ci mawaax yi ni yooyu nekkee ay kéemaan ne la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan gu rëy gu waroon a feeñ ci jamono boobee sunu borom yeexal ko ba jamono ji kon li ñuy gis murid yi di ko def di daan ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng dana firndeel loolu waxi sëriñ boobu wax ni mu'jiza la ndax gis nañ ne ñi jàng di yëkkati di aalu rek ñooy def xeet yu mel noonu kon buñ nee mu'jiza la wareesu ko sikk wareesu cee am xel yaar waccal qiraate si bihi wa xallami xayra ibadatin wa xayra sulli nee na suñu borom nee na mbindam mooy ngën gi jaamu suñu borom subhanahu wa taala mooy ngën gi li ñuy aw ñam ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala wajal kitaabati ka kulli mursalin yaa man wahabtali ujura rusuli mbindam mi ngi mel ni mboolem yonente yi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla may na ko yoolub yonente yépp alayhi salaatu wasalaam mel ni bayt wi lay firi dañuy wax ne waccal tawaalifiya misla mursidi ndax ab yonent dalay digal di la tere di la awale ci yoon waaye nag xasida yi tamit dalay digal di la tere di la awale ci yoon waccal kitaabati ila allahi al ahab min kulli qatti wa ila maahi ahab Sëriñ Tuubaa nee na mbindam moom la suñu borom subhaanahu wa taala gën a bëgg ci mboolem mbind yi naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gën a bëgg ci mboolem mbind yi waccal urufi bihi radaka yaa man raditu anhu is ardaka mboolem li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind di bind noonu la ko suñu borom bëgge amut lu mu naan ko ahmadu lii nii nga ko war a defe wala lee neen nga ko lu mu bind rek noonu la suñu borom bind noonu la ko yàlla bëggee mu delu wax ne waccal kitaabati wa xawlil indaka xaqal yaqin wa furxatan li jundika dina xaqul yaqin ñi nga xam ne alquran xaqul yaqin la inna haasa huwa alxaqul yaqin ndegam suñu borom def na ko xaqul yaqin ku koy sikk mi ngi mel ne kuy sikk wax yàlla suñu borom waaye nag képp koo xam ne tamit dafay sikk xasiday Sëriñ Tuubaa yi dafa mel ni kuy sikk suñu borom ci boppam wajal kitaabati ya fawqa nafli fataatan li xayri kulli xufli mbindam kawe na naafila yépp ak mboolem njariñ lañu lay wax ci naafila boo day jàng mbindum sëriñ bi danga ko am wa bi kitaabati ya zaqir li jami man lam yuhibbuni fa innaka sami ay mbindam ci la ko suñu borom di tàggatale képp ku ko bañ mel na ni mboolem li muy wax ci boppam boo day jàng mbind mi danga koy gis wala nga di ko yëg ci sa bopp wàcc xal mi daa di wax xilaamil ahab ilayka min xayrin fashiran yaa mahab lu bari ci ay yiw nee na ay mbindam moo leen gën fa suñu borom ñoom la gën a bëgg warfax li xarsikal xasimil xatti yaa man maha ma sha'ani bi xatti mboolem li ma bind ma nga xaras loolu xëy na dana gën a leer ci biir téere bi insha allah rabbi mu del wax ni waliya hab kaw nii ka kulli mursali wajhal hurufi ka fi ali rasuli nee na yàlla may na ko mu mel ni mboolem yonente yëpp alayhi salaatu wasalaam may na ko ay mbindam mel ni jëfi yonente yi alayhi salaatu wasalaam wenn xaraf mooy tolloog benn jëfub ab yonente yaa jaa'ilan qatti fawqal zanni wa sanna xayri yaa xasimul manni mbindam kawe na njort ak njortul keneen koo xam ne moom
mu del wax ne waccal kitaabati ya la dayka ya jalil ya jamil ala ridaika fa xaakala tamil mbindam mooy ngën ngaa kawe ngërëmu sunu Boroom subhaanahu wa taala waj'al midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kama matru samaa'i sëñ bi wax na ne waccal tawaalifi anwaarum tanuur shaati'atan bil hurmati nuurul muniir nee na ay mbindam lépp lay leeral yu rëy yuy julli waxtu wu ne waccal tilaawati wa qatil aad min al ibadaati ilayka ya mahab nee na mbindam moom la suñu boroom gën a sopp ci jaamu yàlla yi yëpp alayhi salaatu wasalaam waccal kitaabati ya mosaaya quuta lahu wa saynan yasdir yaa xawta yani mbindam daa mel ne ab dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay dundee waa ab li xayral xalqi fi xatil busar yoo xaalixan jaaxaltuhu xayral basar nee na ay mbindam day bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu del wax ni waccal xuróofiya lahu la satti bi daa nihayatin bi xadra saati bayit bi kéemaan la ci ñu ko xam Sëñ Tuubaa nee na ay mbindam yëpp bànneex la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kemtulaayu màggu suñu borom subhaanahu wa taala wala màggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu del wax ne waccal kitaabati kal ahmaali as-saalihaati li yaqut amaali nee na mbindam mi ngi mel ni jëf yu baax yi yëpp dafa day ci biir waccal xilaami wa midaadi ila wa rasulu junnatan an kullillah ay mbindam dara jëmu ci fu weesu yàlla ak yonente alayhi salaatu wasalaam waccal li wajhikal karim al qatti barakatan lil wisri zaati al qatti nee na ay mbindam day dindi bakkaar ba mu jeex takk ci ki koy jàng waccal bi jeexil Mustafa al urufi min ahsan al buruuri wal maarufi mbindam moo gën kawe lu bari ci topp yàlla yi mboolem li nit di jëf naan da koy topp yàlla jàng am mbindam moo ko gën waccal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayri ayn min maanihaati lawmi nee na mbindam moo kawe koor ak lu dul moom ci yi tere ci yi nii tere ak teral ak mooy wa salliman fil aali wa sahbi maha wa bi tawaalifi maqaamaati ajmaha ay mbindam sunu borom dajale na ko ci maqaama yépp baha bi xidmati nabil awliya anhum ridan mufidi nayliya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day pukkariwu ak ab liggéeyam mboolem wàlli yu maanaam liggéeyal gi ko sëriñ bi liggéeyal daf koy pukkariwu ci mboolem wàlli yu sunu borom yi ak yonente yi alayhi salaam ridwaan bajjalana al imdaahu wa sallaba illa ya nafhan wa iman fan salaba nee na tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teddal moo ko may njëriñ lu sax dakk naka noonu kuy jàng ay taggam da ngay tedd am njëriñ lu sax dakk iza katabtu ahtasar arsul maliki wa farra min durriya kulla maliki nee na buy bind xaras day jaayu mboolem kuy nit ku baax di yëngatu li tax muy wax buur kudul buur kon waxtu mat loo xaale kon mbokk yi ñu ngi leen di jéglu bu baax di yamani fii tey ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak tari ñu luñ fi def nag ci ay xasida jàng ko fi yàlla suñu borom nangu ko yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu itam li ngeen ciy dégg yàlla doon njariñ lu yaatu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh